sant yàlla rek waaw yéen ak tekkin rek yaa ko gën a xam gars yi bu duggaguñ quoi ñu bàyyi ba gars yi gën a wàññeeku gars yi gën a dugg après si kanam ma jàpp ko daal bu soobee yàlla. incha allah loolu ay wax la rek. nee na la tey doo pousse doo paas. loolu garaawul loolu garaawul loolu garaawul doo pousse doo paas lépp mu leer bu buggee ñu sifflé ko léegi na ñëw. waaw mi ngi noonu xale boo xam baa ngi noonu imposé boo xam doomu Colobane doomu Ndakaaru waaw mais si la bu andi bëgg nañ la lépp taw fee mais tey noonu andee mbër bi waaw boo xam waaw